jeringen jeuf mbokki juliti mbokki talibi mbokki and ak ñun ci www.tuamondebitv.com mu melne kon ginaaw bi ngeen tewlo lu am solo lolum muy cadeau yu am solo yi nga xamne mbokki yëkëti nañ ko fi wante ginaaw liggey bu am solo bi le nek mbokki talibi nga xamne tew nañ fi bokku ci ñi amal liggey bi waye mbokki nga xamne ci njabotu serigne daru assane jaay lañu bokku ci tewé won liggey bi lenn ci ñoom yëkëti nañ ci cadeau yu témoignage jëgmalé ko ci liggey bu am solo bi waye cadeau yu soñné jëmalé ko ci liggey yu mel ni le mbokki talib yeb war ci taxaw war ci bayyi xel assalamu alaykum wa rahmatullah no ngi len nuy te di en ziya bax di seigne galas no lay delu am nuyu ad mbollem ñi ñi jaka ñun di ñu sétan ñoo lay nuyu mu melni ñun na xamna day xawa jafé ci ñun ñu mëna def ben jangal ba ben cédé ci li xew tay ndax olof yi dañuy lewu ne a oude matu cede ci aw bay bay wop loli ndax lu ci waxe ñu ne deba tax loli daf ñi dal fi ke seigne cheikh ndjay xewal buñ ci waxe daa rat ñoy japp ne xagn na ñun liñ fi suñu pété liñ fi nekk tax waye liñ japp dal te man ko cede te ñepp gis ko moy gis nañu ne wax deug yalla liggey bi de ar yokuti amna ci bu baaxa baax baax ci anam yep nak ndax amna ci waccayu bis bi ndax man nañu japp ni luma wiya avant ziar tay bi gis nañ ni ci bis bi niñ ko wajale ci communication ta lolou dafa am solo ta lolou dafa fenc ci li xew tay ndax gis nañu ne communication bi ma sha Allah jall na jall ñu waxami amna solo lol ta lolou leen woluko muy liggey wi nosu gi mu nosu ba tax yifi ma assifiwasi waye bu ñëw bi ci bis bet gis nañ ni ci walu organisation feñ na fi lool ci am gi mu am so ndax gis nañ ni mbolo mi de bari na lool ma sha Allah waye ben jangal lañuy def moy bi julli joté kenn amul loy wax lu wër né dañu noddu taxawal julli muy lo xamni organisation bu am am solo ci togaay bi ci dal gi ci guñ ak jigen ñi fenn ku nekk fam way na mu nefa lolé gis nañ ni luñu makk la ndax ñun dañuy jàngé ci ay joxay yuñu dem ci côté yoyu ndax daf ñoo ñoo lool ci côté yoyu waye gis nañu ne ci côté éducation culture bi ndax li señ bi wax légui lu mat juroom ñaaf ki kam ñu wajale ko bisub ziar bi lolé kon gis nañu ne day wone yëf yi ni mu ëgoon so ak nu mu no so waye non lañ ko ma topé commission par commission bu mu ag gis nañ commission bu nek lañ la deñ ko rek tay résultat bi feñ na ci ziar bi ci côté social bi ci côté finance bi côté bu mëna doone feñ na ci ziar bi ci anam bo xam day wone li ñu deñ ko liggéey kat dox nañ ci ay jéggo yu am solo waye nak benen jangam ci defat ta lolu xagn sax bëggu ci xoot ndax señ mu ndjay xagn bo xam xam la ta bo xam xam yi ñoñu gëna mëna bayyi lo xel ci walu xam xam manam discours bi ni mu fessé ak ndjayuñ lolu mënuñu ci sori ndax dafa laaj xam xam te señ mu ndjay bo xam xam la ta éducation la yow kon nak bayyi waye ñu la gis nañ ci jangal bop ne discours tay bi la ku fi ñew gis nañ ci bop muy kilifa muy ku ñu yilif muy go muy jigen muy mak muy ndaw gis na sa bop ci discours señ bi lolay japp na señ mën jaay bu ñu dañ ci gëna mëna soñ baba waye lool lepp nak day delu ara ci jamba ji nga xamni nak liggey bi lepp lepp moko liggey muy señ chef señ ay xewal ko xamul ab taxawayam ko xamul ab bëggam ko xamul aw doxenam ko xamul ni yeenam ko xamul ab xolam xam nga ni li day fay suñ boom señ chef señ ay xewal xagné lolou fofu lañ ci mëna yam kon señ gaddu ñu sante ba di ngeum di yefal lu baax kaddu yi ñuy jox ngiw ñu mën ci wané suñu yéene ak suñu xol ci limu ëmb don téne suñu lamine mën ko génné kon ñu ci sante baax baax di ñaan yalla ñu téwaat ko ni nigeen deewet te kenn baña manké señ cheikh mi fi nekk di señ cheikh dañ koy ñaanal bu baax baax suñu bam yagga ko fi lootu may gar yo mom liñ wax ci mom wet li olof li wax na doomi ñay mom mukko ñaané reuy ñaané ko gudd fan ndax xames na bu gudd fanet da na toll ni ay wajjo kon señ cheikh yalla fi yalla bayyi lool mu amut wiyo ba li yene señ cheikh fa sila ad yene bopam suñ bam may ko katanu mu def ko num ko bëgge ta and ko njabot señ cheikh si yep nak at talibi yi at julli yep ñoy sant ba di nga wassalam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim
Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khadimihi wa sallama tasliman bokk di ñi sétane ñi leen duuy ki ñu connect tour mak santam di leen ziar di leen balax di leen ko bal di ñaan suñu borom bo leen jéggal ñu doore suñu kaddu ci ñaanal cheikh sidil muhtar mu gën fe doole yag lool taan ko bir bo mbollem na li mu am ci l'islam yépp mu défé ko namako sobé té lépp mu andu ko ak mbokk julit yépp ak mbokk talib yépp diko ñaanal baax mbollem cheikh ahmadul muhtar gëna biñ ko ñaanalé cheikh abdul fatah ak mbollem Seigne Mustapha ak mbollem jabotu Seigne Mohamedou Mustapha ak jabotu Seigne Bakay sonnolok yep wacc ci ñaanako Seigne Bakay fatisele mi nek ci bop ndaw Seigne Daoura San ak mbollem ay rakam ziaré Seigne Cheikh Iradou bax jeurinu kër gi di len ndokel bu bax ci bis bu tedd bi nga xamne mom ni doon amal muy abo bis bo xamne bis bu am solo bo xamne fédération bu kër Seigne Cheikh Fatisele Ndiaye xewal doon nañ ko am xamna ni nga sako kaddu muy ab jangat ci bis bi day melni ko jeurine waxe legi bisu mom jangat biñu tuna ne bari na te lepp itam danaka dañ koy commencé fi ko jeurine commencé ci wajj tay wi mu melne ni mako waxe ci walu communication bi taxna teway bi yemina mbolo mu ama am solo dajé nañ fi kon day melne mbolo ni mom li len waron ci wuy si def nañ ko muy serigne bi wote ñu wuy si ñom ñep wuy si nañu machallah waye biñu dikké itam organiser nañ leen organisation bu jaar yoon waye fima gëna insister nak moy ci discours bi nga xamné mo bayiko ci serigne cheikh irada ndjay eta serigne mbay fallo ndjay don ko jallalé mu di discours bo xamné dafa fess del ak njëriñ côté bu nek rek boko fa jangaté da ngay gis né fess na ci del la commencé ko ci li nga xamné mom la suñu borom tabarak wa taala santane ta moy li bolé serigne bi ak talibé bi ndax serigne cheikh bo bayé xel ay kaddom te serigne bay fallo wax ko moy tuduna ci bir ay kaddom ay bi suñu borom wax na ya ayyul sinama qu anfusukum wa ahlikum naran day melni ahlikum joju sen ñoñ manes na ci manes na ko jappé né say njabot say dom ak say soxna waye itam képp ko xamné suñu borom daf la bolé mbolo ku nek amna lula war ci ñom ta moy tegg leen ci yoon ta lol bo xolé da ngay gis ne Seigne Cheikh insister na ci bu baaxa baax moy gën na fatali waat nit ñu baax jaamu seen borom xamne moy ndigalal borom bi tabaraku taala ndax top serigne bi itam top borom bi duko wara jitu motax Seigne Cheikh gëna insister bu baax ci digal mbolo mi ñu delu waat ci ndigal borom bi tabaraku taala lol bo jangati discours bi da nga gis ne bayilona xel mbolo bu baax ci ñu jaamu seen borom tabarak taala ta bañ ko bokkale ak lenn wala kenn waye tam li ëpp solo ci jamono ji ci jamono bu nekk tam rawar jamono bi muy xam xam serigne cheikh itam daf ci gëna baye xel bu baax digelat itam njabot kilifa yi ñu jangal seen njabot ne ko serigne cheikh waxe nga xamne jamono ji mom jamono yi xam xam lañuy tollu jamono xam xam amon na njariñ jamono bu nekk waye jamono mo jor ndax nim ko waxe bo amul xam xam mom ab mouchoir acheté ngay doon bo xamne fuñ la fekk dañ la utiliser sa buñ la utiliser ba paré ci yow rek sanni la kon day melni xam xam moy li nga xamne moy tax nit ki meuna xamé lu baax ak lu bon ndax Seyda Omar dafa am kuñu doon tag ci wétam diko tag ba egg ci nan diiw di aka baax mom de xamé wul lu baax ak lu bon Seyda Omar dane man la yafqahu sharra ushiku an yaqa fi ko xamne xamé wul lu bon ma ngi ragal ëlëk mu tabbi ci ta du ko xam misa min ci joxe rek moy bu fekkone tane tek nañu kaasu café ak kaasu menen ndoxum mi nga xamne mom lañu téré bo diké fekk ñaari kaas yi téggé taxamulo ban mo ci kaasu café gi man nga jël kaasu ndox mi ñi téré ta moy ñollu wi nan ko ta do xamne mom nga nan kon xam xam moy li nga xamne moy nital nit ki ngir mëna xam fa lay tek tankam ta loluy señ bi soñé na ci bax waye señ bi itam buñu déggé ay kaddam ci discours bi da nga gis né xam xam kessé doyut ndax fa kasratul ilmi bi ghairi adabin jalibatun ila al aza wa ta'ab Serigne Touba dafa waxone bareb xam xam ta amuntu andu takub yar day bijji nit ki yobbu ko ci choona yo xamne dana dem ba yakar ne ku am xam xam du sonu choona bobu kon lo li tax nit ki meuna jeriño xam xamam moy xam xam bu andaku yar ndax Serigne Touba dafa am ñetti baat yo xamne sa bu ko daan wax dafa am ñetti baat yum leen di bolel bu daan wax jëf da cey bolé ju baax al amalu as salih la daan wax waye al adabu al mardiyu la daan wax manam yar bo xamne buñu gëreem la kon day melni xam xam bobu itam nit ki ngir man ko jeriño faaw mu laytaaye ko ay teggine ndax nonu ñuko waxe ci
xam ka mo kasse ta bo xolé jamono ji lu fi yaq rek borom xam xam buñu yeurut moko yaq ta borom xam xam buñu yeurut bu lu mu xass yaq kene dootuko meuna defar waye tam serigne cheikh itam soñné bu baakha baax ci bir discoursam digël itam borom kër yi ñu yeeram seen jabot ndax itam suñu borom tabaaraku ta'ala dafa jël jigen jox ko borom kërëm waye nak japp ngir moko tane mu diko dimbalé ndax serigne touba dafa daan wax ni ñaar ñu ngeen di joxé ñuy wara sey lu ngeen yakamti yakamti nañu bëggante tane goor ga tane kon da melne na goor gi tane gogul lamuy tekki rek gën moy bu ko tane dana ko dimbalé ta suñu borom dafa wax ne waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma kon bëggante gogul muy am bu bëggante gi amé yërmanté man am kon serigne cheikh discours bobu discours bi tam da nga gis ne feñ na ci bu baakha baax moy digël na borom kër yi ñu yam sa yërem seen jabot te itam bayi leen xel bu baax ci yar doom yi gannaaw biñu leen jàngalé ñu yar leen itam tokki leen ci diiné waye tokki leen itam ci ak talibé tax itam jamono yi dool na jamono xam jamono bo xamné bo amutuk talibé da naka amulo dara ndax serigne touba waxon na melna mak gannaaw bi mu jàngé jalibatul maraqibé ba serigne bi andak hal genné ko sa borom néna nga wax lo bëgg mo melne ko ko dafa xawa nak nakal serigne touba neko neko ak talibé kon day melni ak talibé rek moy lepp kon itam gëna buñu leen jàngalé bañu xam seen diiné nañu leen tokki nampatal leen ci ak talibé ginaaw seeni kaddu mbokk yi nga xamné ño taxaw fédération bi ci liggéey bu am solo bi ñomit dajé wat nañ ngir yëkëti kaddu sant ak ngeureum wanti kaddu yi soññi mbokk yuuri ci ak mbokk talibé ci lu am solo li nga xamné amal nañ ko kon ñu téwlu mbokk yi ak seen kaddu yi témoignage yu am solo yi nga xamné yëkëti nañ ko ci assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi leen di siaré di leen sant ci ndaje mi ci turu señ bi ak turu talib yépp ñi nekk fi ci réew mi nekkal lu fi ak ñu ñi genn ci bitim réew nekkal fa señ bi ñu ngi leen di siaré bax di leen sant tay ñaan yalla jotaay bi yag lool ci barke señ touba barke señ daro barke señ ci xewal ma ngi tambalé nak ci ñi ci wa réew mi ndax loolu ngeen ma wax lo ñun ñepp ñun ma sé dal gor gor ta xamné mbir yi lu ci way def sa bop rek nga ko defal ndax fi yag nañ fe dajé lool boba yag na ci jamono yu jëkke la boba limay wax ni nday so sama séra la ci kon nak man ma ngi japp na lu fi way def rek man nga ko defal biñu démé ba yalla soppi jamono ñu genn manam ci bitim réew lan fa man leppit non ko fay def fama nek muy radio collabir gama nek ci italie de xeyna talibé bari wuñ fi lol ñi jokk señ bi waye nak ñafa nek de jambar lañ gor gor lañ bu baaxa baaxa bax ta at mu ne dañu gëna gor gor bari wuñ de waye nak luñ mëne lepp ñu koy wax deug sant na leen ndax lu mëne laacc ak jox nañ xamna manam lu ci manki xeyna ci man la waye du ci ñom mom ndax xamna ne kenn ku ne bala waxtu ye jot da nga neul señ cheikh li mako def ci keur señ wa kon nak ma ngi ñaan yalla yalla musal leen taxawul leen teñ gor gorlu lepp luñu man ran bu de non ñu man lu ko upp yalla musal leen ci setané ba nañ gëm won señ bi bis bu ñu xey ñu gëna gëm señ bi rek tay yaakar na ci loolu la nek ndax ku tedd ku mag ki fi nekkon de yemalu wuñ ko ku won ak ken bi li xewé itamit yalla soppi jamono señ cheikh daata xewul mi nek fi noné ñu mel rek la lañ mel seeni tank dal lañ ko gëna yok way mom gënñu ko won gënaaw ba tax na nak ma ngi leen di sant seen gëreum tay ñaan nak ñu yok gor gor lu rek ndax bu doon señ bi rek mom xeyna dara dana fi nek way nak la fay nek du bari señ bo degg dal buñ ko tudd rek talibé ata kon nak mom talibi nan ma ci gor gor lu ta baña xol fen ndax kat li yoonu reey reey gënaaw fi lu yalla baxé manam muy sun wasila kenn ku ne manam sa wasila japp ko ndax dañu wax ne kat ko wolof di waxe nan manam ragal pété day xañu wërsa kon nak nun nan ne fang te fiñu fété kat fune man manes nako fa wax limay doon xeyna goné amna luma fi fekk lo xal lu bare bare la bobu jamono ju melu gud won ni ginaaw dem na nak ba mel ni nanu yok gor gor rek te sant yalla bu baakha baakha bax te xamne fété nañ fu wër waw ngeen yok gor gor rek li rek la ci amul lumay wax bismillahir rahmanir rahim barke serigne touba mbolo mi ñi ngi leen di sant bu baax di leen gëreum di ñaan suñu borom defal ñu wër ak mucc ak xewul ci barke serigne cheikh di xamne niñ ko waxe rek
manam talib mu amul ndigal te ndigal dafa lo xane li kep ko xane ki da nga wax aslam suuf fi fo tolo daf la war te rawati na ñun ñi nga xamne dañu bokk daru ndjay rawati na keuse te pass la ndjay gi nga xamne fa la nek nga xamne lu bari fekk na lu fi te lepp lu señ ma santane ño cey mon ba lay kon dañu wara nek at fofu te bu señ fi ndjay bu nekk liggey bu ma san joxe newuma ya japp na ni ñepp mo ci man ndax musu ñu jox aw staff mu boy ci musu ñu ko jox obligation moy mu mujjé égal liggéey bu musu joxé ñoo ñëk égal kon ñambar gogo légui na nekkat ñu bu baax ñu la xassay wat bu baaxa baaxa baax ba nga mëna am xaaliss deug deug ni lu señ bi sa ndana dang koy def bo xé di yok ma nga sand ñepp de gërem ñepp yalla yalla señ bi defal ñu xéewal fi ak fonu jëm ci barka sa xadim jël gën jëf assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi nuy mbolam fi téw di jital ci nuyob rek señ sambay mi xay moy kilifa jotaay yi ñaan sun borom yagal ko fi te wëral ko am ay magam ñi bokk sun sét nga xewal ñep di nuy sun wajur yi bu baaxa baax dañ ñaan sa borom yagal leen te wëral leen sama kaddu nak man bi ci gudd nak li mata wax ñep wax nañ ko li ci ñëk moy sante rek bu baaxa baax di wax alhamdullilah ndax te taxay bi jall barki dembu ci siar bi rafet na lool waye nak kaddu yi fi jaar lim wax loolu man sama kaddu fofu jëm mo ñun ndaw ñi nu xassun bop xamni yifi kat ñu ni ko denk ginaaw ñu ni ko denk nak nañ ci taxaw fexé ba fa wajuré égalé won ñu yok ko lool moy passe-passe kon fep fu ndaw nek dima diglu ba la ngay sétane té bokkon nga ci liggéey bi sa djégo nang ko yok xamni yow nekuta membre djorine nga su ngay bokku won ci liggéey bi xayna yalla mako dul won nga fexé takku nak ba la japon nga bayiko wuyisi ci ndigal li ndax li ko ndigal la té seen saf seen jaxé waxono fi ci wérandaay bi ni jamono ngi kide jëfë ndigal dina fi ni gañi waye am ndigal jaxé lool ena lool ku sétlu man ko bayi xel yaxana ñun ñi tok bëgg ñu no dem ñu wonu ci am liggéey bo xali ñu wax ni ndigal la nu tecc suñu kër diko wuy kon li nak señ sérad indi lu ko muy ndigal ni kenn ku nekk na ci bokk bo ci jabotam loolu kon na ci kenn xone degg ni ndigal la du tuti kon kenn xone na nga xamni so ci bokk gul won ak fa ma nekk ci réew wala réew na nga fexé taxaw dag aw carte bokk ci liggéey ba and ci mbolo ma lañuy laaj la nga te man nga def ko ci loolu lañu soñé ndax kat mag ni seen wax fi may dolo ci moy li señ sax ci waxon lim nekk xalu señ dorosan mu ndiyawul señ dorosan gi de biñ ma kay jox da fek seri bi dafa wax dal dara neewu ci lu ñu gak bëgg na ko yor nak ba mu koy jëbël dara lu ci gak do sun borom defal nak ko kon ñoom ñi seen di mag ni wax du yalla ñoo anono señ bi ba mi metti tolon as bi ñu am dal and señ bi dem fu nekk ñu dem ba tollu fi ñu tollu te luñu wote ñoo ñu ci man lolu gacce ci ñu ndaw ñi kon nak nan baye xel ni debu wonu gën señ bi def na lu gën señ bi kon nan xamni liñ am nan fexé ko dul ci kër señ bi bu woté ñu wusi fuñ nekk ñi soñi ñu sekkal ndax yefi du tok xaar mag la soñi fi ñu dem am bëggoon daayira yépp ndaw ñi yor ko di soñé wara mag ñi di tew di leen jëmmal nekk seen jëwriñ di leen xelal lañu def wa nak la ci aju ciona ba joxé ba mom ñu ndaw ñi ñu jël ko te xamni moy tax kët ñu doon kër gi kon ñu ngi sant baax di soñi ñepp bëgg kenn ku nekk mu bayyi xel fu ma nekk liggéey bi japp ci def lu mana man sant nañ nak ñepp wax yalla li jottu am waye nak duñu bëgg fu baax ne gën dafa nekul gën dañu bu wax baax gën dañu gën nak lañ bëgg at mi ñu pc muy bëkk dem ba faté nañ ko bind ak ma dañ fasiyene mu jali bëgg jam nu fexé ba ñu ni ah tay dem mo raw lool nak ñu ko mëna ay mo leen fi télé wajal kon ñu ngi ci soñi ñepp kenn ko lañ bayila xel ñu sant baax baax di gërëm di yul ci kaddu xamni li ñu waron wax wax yalla ñu wax ne ko bon sa ñu sant yeen ngeen jëf assalamu alaykum wa rahmatullah mbokki julit yi mbokki talibé yi mbokk yi nga xam si ne ñoo bokk fii ci ka Serigne Cheikh Fassile Ndiaye xéewal feefu damaar ma nekk Serigne si ak soxna yi mag ñi ak ndaw ñi maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare baax tey balaaq ñëpp bu baax a baax mu mel na suñu kàddu dañ koy tënk jëmale ko ci soññ ñi nga xam si ne ñoom la yàlla dogal ñu tolloo ñoom ak jamono ak ñi xam ñoo ñu mag tuuti ñu koy commencé ci ñi nga xam ne dañoo commencé ci 18 ans jëm 40 ans da dañoo jàpp na ci diggante boobu mboolam ñi fi nekke yàlla dana leen may doolay ndaw ak sawarte ba mboolem lu sëriñ bi bëgg ñu mën a taxaw ci jëf ko kon nag ñi nga xam si ne suñu borom dogal nañu toll ci diggante boobu ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax ci biir kër Serigne Cheikh Fassile Ndiaye xéewal gii nga xam si ne mboolem lu doomaar ma di wër ci àdduna mën na jàpp na boo dikkee da nga ciy tib ba doyal waaye du doon dara luy manqué ci yow loolee nag la koy firndeel mooy xéewal rek la doom aadama di wër fu mën a dem te borom suñu borom dogal na xéewal yaa ngi fi tege kon nag maa ngi tàllal loxo mboolem ñi nga xam ne ci kër gi la ñu bokk di ka Serigne Cheikh Fassile Ndiaye xéewal
lepp lo xam ci ne ñanga ci ak lu mëna doon nañ ci jital ka sëriñ bi ta xamna sëriñ bi moy ñëk moy mujju fofu nak ma ngi tambalé ci sama bayyi ak suñu yaay yi nga xam ñi ci kër yi ngir ñu soñ ñu njabot gi ba xew xew yi am ci ka sëriñ bi commencé ko ci aljuma ji ba ci yeneen xew xew yi nga xam sëriñ bi daf koy joxé waxtu wo ñu soñul ñu njabot gu sew gi ba waxtu aljuma joté fu ñu sëlmalé tok san ñu wax seen njabot gep nak ñu xamné ndigal le moy ñu wuy aljuma ci ka sëriñ bi ak fuñ fi mëna nekké mo xam ñu ne ci bi réew mi la wala ñu ne ci bitim réew ñen bitim réew nañu xamal seen kër yi ñan fa bayyi neen kat ndigal lu war la ci yeen fu ñu sëlmalé tok san aljuma ngeen soñ ñu ndaw ñepp ngeen ñu dem ci ka sëriñ ba fekk ci dajé ba ñi nga xam ci ay maglan te nekk fi ñi xam na waxtu wo xamné Allah ba jonna li war ci ñom moy ñom ñepp ñu dag mbolam yi teyi te wu ci deere Allah ba be don nak damay ndaw mënuma soñ sama bay waye lolé la wara démé kon nañ ñu soñul ndaw ñi ndax mbolam kër go fi dem ñu dika naw ak yew ak yem manam ndaw ñi fa organisé wu nangu fa sonna nangoo liggéey liggéey ban fa liggéey lolou rek mom mo waral lan fay tudde ko gis ñu dika yem ndax bu déna bass bu ñu samp la doon ay mag mukk ñokay samp waye ay ndaw ñoy futti ko taxaw fassiyene liggéey liggéey bobé kon nak nañ ñu dimbali ngir yalla ci mbolam ndaw ñi ñu wisi ci ka sëriñ bi bolo ko ak lepp lo xamne ñi ngi koy laaj ñu man ko def fassiyene ko joxe te bu ñu diké timit mbolam ñi xam mom la kër gi laaj moy ay téggine ak ndigal suñu diké ñu nasu ci yoon wowe ba mbolam la xam loolu sëriñ bi bëgg ñu bañ ko wacc ndax kepp ku ñuy tuddu di tuddu sëriñ Cheikh Fassil Ndiaye xewal ak fuñ la mëna fekk dañu war fekk nga gën fa waye wuro bokk sax ci ñafa tane wala ñi ci yees waye da nga dañu war fekk nga gën fa carrément ndax loolu kam moy mandargam ci mbolam fi ko yalla boole nga commencé ci Serigne Touba ba ci Daru Khoudous gi mu fété won ba ci ko Serigne Dara San mbolam lu le fatali ci mom boko xalaté ndam ak daraaji mag rek la koy yokku waye amul len luñ ko ma supp lo xam ci ni dañ koy deg ñun accam lool nak mbolam ko xam Serigne Cheikh Fassil Ndiaye xewal wala nga xam Daru Ndiaye wala nga xam dara ci Daru Khoudous wala nga xam dara ci yoonu Mouride lolé man ko sédé ci lu wéré wér lool nak ñun nañu fassiyene takku ba jëmbat ko jëmbat gu wér ndax mom kan lam doon def nako ba dem waye na la koy firndel mo ñun ñim fi bayyi ñu takku ci ginnaw bu baax ba mbolam jabar gi fi bayyi ñu taxaw ci seen ginnaw fassiyene mbolam lu wacc ci ñom ñu jëf ko jëfinu rafet lool nak amna ay jëwru ñu xamné yalla sampu neen ci kër gi ba taxaw nañ ci taxaway bo xam ci ne mbolam ndaw lu fi ñew sooré ñu man nga jall bu baaxa baax lool nak yaaka na mbolam ki ñew ci kër gi man nga ci xam lu bare bare kene amna fi ñoo xam ci ne guddii ak beccëk suba ak ngoon waxtu ne ñi nga xalaatal lan moy jëmele kër gi kanam ndax bu ñu baye xel dara sama baye baye kaddu wax nako sank li ñaar at ci ginaaw amul woon lan mok in nak moy programme bo xamne serigne bi fi yalla tek me serigne cheikh erad ndjay xewal mo wote xamne na mbolo mepp boole seen bop don ben am jenn jeurin lolé tim sun borom dogal nako ginaaw bu mu ko bëggé mbolem télé bi nga xam ci ni ño top ci ginaawam takato bu baax baax fassiyene jëmbat digël lolé ngir mam kon nak nañu xamne ci aduna mënuñu fi am lu gën jëfé digël ta ba aduna soso ba légui mbolem ñi fi raw ñu leen tudde kan naw ci digël lañ leen rawé man nañ ko commencé bi Serigne Touba woté Serigne Dora San Cheikh Samba Diop Sam Mam Sera Fall ñom ñep takkon ci ginaawam ndigal kepp tax ñu raw ñara ñu wedd Serigne Bakar di ngat tay kenn xam fan la ne ci aduna lolou buñ ko baye xel rek daan gëna gor gor bu baaxa ba Serigne bi nak soñna na baaxa ba ma ngi waxal tim mbolam ndaw ñi ñu baye xel ne ke Serigne Dora San gi ñu ne nañu gor gor lu walu baaxa ba ci mbolam lu ñu wor ci ke Serigne Dora San ndaw yi ke Serigne Cheikh Serigne Ndiaye xewli man fa mag ñi man fa ma ngi jéggelu baaxa ba ci kaddu yi bismillah barke cheikh al-khadim assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi ñuy ñep di siar ñep di jité junior bi sahibul fadil cheikh sidil muhtar di ko ñaanal yag ak wër di ñaan suñu borom doli leer señ cheikh ñay xewal ci doli ñuy xewal yagala fi suñu cheikh irada ba yene jëm ci ligël ko señ touba suñu borom defal ko ci lu kaw ñortam ñu bokk teew ñun ñep bu lolu jalé rek ñuy dégg lu baax ci cadre yi ndaxte ñoo nekk ci suñu kilifa ci melna ne kon dañuy jëfé rek manam la Serigne bi doon wax ci jëfëndigal waye kaddu daanika li jaroon wax lepp ñi fi wax nañ ko kon fiñu jëme suñu kaddu rek moy ñu bayiwat xel bu baax ci liggéey bi nga xamne yalla def na Serigne Cheikh Sall lañ ko doon liggéeyal bam yex ci jamono ji nga xamne kiko fi nekkal di Serigne Cheikh Irada ñuy ñaan mu yagg ci wër mu jëxewat ci ndigal fedd di war ko bu baax ci li nga xamne moy di federation bi rawati na mbokk talib yépp nga xamne ñoo bokk ci kër Serigne Cheikh Sall xewal war ci yëngu jëmmi jamono juñ na kon loolu lañ ci jité rek ñu bayilo war xel ñi nga xamni ñoo yori kër yi
ñu soñi wat jabot gi ci liggey bu baax ndaxte niko baye cheikh waxe legi rek daniko boy xol ñu bari fakk nañ ñeen jëme leen ci yeneen yo xamne daniko amul solo ci lola serigne cheikh mbay wax nako kerek melene bu jëngul wala mo fenn fo jëm niñ lay jëfëndiko rek moy niñ xamne mom la nit ki jëlé mosuaru asitek bi jëfëndiko bu paré sanniko daniko ya ko ko yena yëm lola day tektale ki nga xamne dafa reer ci xamutun jëm ci dafa am kaddu yo xamne jëmmi jëmëna juñé serigne cheikh sile daniñu ko bayilo xel lam da wax de moy ne len leer na man de lepp lo xamne yorna ko sama keur serigne la ko jëme kon nak yene defar sen keur serigne kon nañ baye xel ci ne keur gi nu meuna mel ñun ñi ñoko wara meuna defar ñuy mbokki talib yi nga xamne manam ñu sekk keur gi waye benen jambour du jige fenen dik di ñu defal keur gi loolu nañ ci baye war xel bu baax ndax te keur serigne bu ne nu meuna mel talib rek moko waral ndax daan wax ne man de buñ may tuddi yene tax kon nak xewal gi nga xamne manam mom la liggey ba serigne mohammed mbacke tuddi mako kon lolé yeen do nga tax né len lér na xewal yi disko sédlé diko jox kenn ci ngeen nek kon lola képp ko xamné bëgg nga xewal jëmmé jëmëna ju né war nga ci bay wartal ndax té jëm la jo xamné sa taxaw ci dëkk bi fuñ tuddé aw turam wala ñu né yow mi yëpp tël bi manam dañ lay xolaat bay wart xel bu baax ci yow kon né képp ko xamné da nga top ci ginaaw jambar yoñu war nga bay wart xel bu baax ka nga xamné mo ngi liggéel ndax té mom kat ku ne xamna ne jëmmé jëmëna ju né ci lim nekkon moy di liggéel sëriñ bi guddé ak bëcëk amul won soxla ci aduna daan wax ne kër gi de li nga xamne mo fi ñew bu doon té lu ko téyé kon fu ngeen joggé or lay doon wala mila waye nak man lepp lo xamne ñew na sëriñ bi rek la koy jox ci kon fofu la nekkon kon nañ fas yene nekk fofu nekk lo fa njabot gi bayyi wat xel jëmmé jëmëna ju né ndax té aduna kër yitté bari ne waye manam duma sa faju manam itté ju jeex rek ci jëneen li lay duggal loola ku ne xamna ko kon nañ bayyi wat xel bu baax ci liggéey bi ci xamne liggéey bi ñoko mëna def suñu bop ndax té dëkk bi bari na ay yëngu bari na ay kër sëriñ waye kenn ku ne la nga xamne mom nga wara mëna yëngu rek moy sa kër sëriñ ndax té boko defuti da fay melni pertement lay nuru ndax mom sëriñ cheikh da naka wax ne bi nga xamé ne mag ñi jëmmé jëmëna juñé kenn ku ne manam liñu yitté wo ci kanam sëriñ touba néna buñu ma san dem ci kanam sëriñ touba sax néna soxla fa dara manam luñ fa joggé lutut seen aaji dafa faja kon nak ñu lay daani aaji joji mi ngi fi kon ñun liñ bëgg lepp mi ngi ci kër sëriñ bi nañ ci bayyi waat xel di soñu waan njabot gi ñu taxa ci daayira bi ndax té kenn ku ne fatu wo daayira ndax té benn bu dé allar ba da nga gis nit ko xamné dañ la romb sool bu dëgësma bu dé aljuma nonu kon ku demut man néna da la neex ci bu xew amé manam da nga bayyi ci lepp dem ci loola lén wëralu ko luddu aduna ci aduna joji yag yag lañ koy bayyi ci nit ki sa boy daw sëriñ bi té ka laqtu jëmmé jëmëna ju né sa bo fi joggé sëriñ bi rek mo mëna taxaw boba duñ tuddu kenn ku dul sëriñ bi kon loola nañ ci bayyi waat xel bu baax ci xamné sëriñ bi mo ñëk mo mujj wa alaykum assalam wa rahmatullahi ngeen bal ñak assalamu alaykum wa rahmatullah yeen mbokk yi ma fi togal yépp te yalla dogal nu bokk kër gi tay amna mbékté lool mu réré ndax ren organisation bi ni mu démé nun ñëpp dañ ko yagg bëgg ren nak la ko yalla dogal ren amul kenn ko xamné ki man nga né nangama ma wumpu ci daayira bi tay man dama daan dox ñu may kar meut sey lu ngeen def meut sey lu ngeen wax ren nak loolu lepp rek la nañ kenn ku ne la nga joxe bind nañ ko rusu jox sa jéréw yi jéré jang ko joxoon bu dé ci dëkk bi la bu dé ci bitim réew légui nak nit bu féké da doon jambar dara ba loolu faju momi day daal di am lu ko war la ko war moy lan gëna ñak ko war nak fasiyene liggéey bu wéré ta xamné suñu kër gi kët la fi neen joggu man na na dafa yok te yeen nit xam ngeen ko waaw gis ngeen mbolo mi fi dajé man na na bi señ bi nekké daw fi dajé xawma nak lum doon mba daw ni toll wala kon ci organisation bi la won kon nak légui ñun ñepp ñun bokku taxawal liggéey bu wéré tane dan señ bi nim ne dan ne ndigal te ku ci am doom yu ndaw yeen goné yi ngeen gëna ñakku ndax ñun mag ñi def nañ lu leen wara def ma def nañ ci lu bari ab talibé sax du wacc waye na ngeen gëna ñakku gëna liggéey yeen goné ndaw yu gëna fas yeene li seen baay yeen woon ngeen yanu ko ta rafetal ko tal waaji baat bo mi ngeen assisté yeen ñepp ay deeyra ngi dëkk bi ñu naan deeyra diko tuddé xassaayit ak yoy boy fukké rek la kenn ku ne la nga nek bu fekke ne gu doyna la te gem ko du yoonu seigne touba wennu rek la te seigne deeru man naane bu uppli wul ñepp tam ken uppli wu kon nak lu gone dem ñukoy fekk fenen liggey leen fi ngeen seen baay doon liggey seen maami doon fi liggey te bu leen dem di setan fen wala ngeen di ñetani fen nan gëna gor gorul ñepp ma ngi jéggul ñepp di gërem ñepp nak jërë ngeen jëf wa salaam bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk yi fi tew ñi ngi leen di nuyu ci turu serigne cheikh irada
kenn ku ne ñi ngi lay nuyu ci turam ak santam di len jaajeufal ci liggey bu am solo bi nga xamne liggey ngeen ko ba jébal ko ko ñi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala nangul lepp rek ta dencal len ko fu yaqagul waxti nak danaka yakarna li fi mata wax yépp jëwri ñi fi jaar wax nañ ko buñ bëggé waxa danaka liñ doon wax ñoom ci lañuy jaaral rek waye ñu firné la leen né liñ fi doon wax ñoom kenn ku nekk ci talibé yi dara waroon nga ñew di wax kon wax ji ñi tok fi di la diko wax warna la comme nim leen wara ñoom liggéey bi ñi liggéey timit ak ciona yi ci daj nim leen waré non la waré ñi ci dess kon kenn ku nek dal na japp ne mbir mi mbirum bopam la def ko yefi bopam ni ki nga xamne kërëm ci bopam leer na ko na bu xey jofab départ de femme mu jappé ko non bu ko jappé non rek liggéey bi dana am solo benen bi ci tégal moy nit ñi timit ñu jëm di baña tok rek wax na dama umplé ndax mbir bo ci bokké lay tax nga xam ya koy wax wala nga dox ko moy mbir mi mom tejiwut ben yon ndax li ni ñuy def rek firnde la ci kon ku dox ko neew rek da la tete ba lepp leer ci sa bop ay bu fekke ne buñu wote do tew li ñuy wax yalla dawal na do ko tewé kon lola faaw rek ak umpule nga ci manam ndax ñi yor liggey bi mënuñu fuñ dajé ba nopi rek kenn ku ne ñu wala na la li lañ teunk kon pour nit ki bopam ubbe ko ci liggey bi fa wada jema dug ci bir liggey bi wala njitam la nek ci bir liggey bi mu jégué ko dug ci bir liggey boba ba bopam man ca ubbe ko bu baakha bax ndax fi li len war ni ngoy def li ci tek wat moy ndaw ñi nga xamne ni dañu tollu ci wara liggey niko ñi fi jaar waxe rek moy ñu soñu len ñu fasiyene gor gor way ñi nga xamne nak ay ndaw lañ ta yilif seen bop ci masalan manam nek na ay mukallaf ñu xamal seen bop ne liggey bi mom suñu borom subhanahu wa ta'ala mi ñi ci defal tawfiq ñi ñuko andal ni muy rafeté ni muy jagge japp na ne ko ci def dara dana jak ko ci def dara dana jak mbir nak bu tollaw fofu ta nga bokku ca da ngay fexé ba sagu ca nang cey sago moy nga def ci sa la ko taxa jak bu ko defé lola ab sag lay don ci yow benen bi ci tega moy fess nañu yene ñun ci suñu jëmmé bop lepp lo xamné ni kër gi laaj nako ci waxtu ci manam sank sa waxtu wala sank sa alal wala sank sa doole lolou mom ñun taxaw nañ ci pour def ko da fekk na suñu lamine dokuy tuddu rek waye kérok bo fi señ bi joggé boba la ko fas manam xol bi fason waxta boko xol bi fasé kiñ ko wara waxal muy señ jara da wax nañ ko ñeneen ñiñ ko sékkal ci biir liggéey bi timit ñewon nañ di am yu ñuy wax fekk na ñun lolou fason nañ ko ci suñu xol ba nopi nak lolou tax ñu aggé ko waye pass bobu nak ni ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu gën ñu ko dëgeural ba dara du ci wañé ko ndax lool lañu amé pass bobu lañu amé bu ko défé nak leneen liñuy yok dimbali té sëriñ bi waxon ko ci ki bi jall moy ñi nga xamné dañuy dog di ay tout tank la war ci ñom ñu fass yéne ko def ci ñom ndax budul lool rek da ngay solo sa bop sonal leen ndax nit ki bu xamul limu wara xam deful limu wara def du jariñ bopam ku jariñu sa bop do jariñ say mbokk kon lolou mom nima ko waxe won non lay deme te kenn ko ne gis nako man jamono ji ñu tollu yu bari dama koy gis ay xalé yu ndaw yo xamne la leen di fekk kenn du xam lan la te da nga leen di gis ne ñi kat fi ñu jëm buñu wëñeku wut duñ jariñ seen bop duñ jariñ seen mbokk te lolou responsabilité bu mag la ci wajur wi ala yowmal khiyam mbolo yi tamit ñi nga xamne ni ay mukallaf lañu mana xamé serigne touba dafa massa wax né loolu ma ko déggé ci serigne mustapha jattara ci juma ji la ko waxé won dama faté nam ko toftalé wayé waxna turu ñim ko jëlé ba kiko jëlé ci serigne touba mune serigne touba dé amna bis mune dama gis mén mbolo mo xamné dañu dëlmal sawara néna doxuñu dé dañu daw né dañu dëlmal sawara ba nopi doxuñu dañu daw way serigne touba néna lama ca gëna yëm moy nénañ may seenu serigne
nenañ may seenu serign kon lolu waaw nenañ may seenu serign kon lolu taxna waaw tan kon lolu limi findel rek moy jamono biñu tollu kurel yi ngay deg ak doxine way nek ci bir nga xamne ni danaka dara lu serigne touba di wote neku ca ndax li gënon nañu serigne touba lolu lañu gëna sagane moy alquran ak julli mo gënon nañu serigne touba ta lolu lañu gëna sagane kon yoyu nako nit ñi baye xel bu baaxa baax xéti mbolo yu baax yu bari yoyu amna benen dengane bo xamne dafa wax ne setan ci bopam dafa xol sama digënté ak sama borom lepp set te mënu ñu ci dara neena setan nako ñew ci serigne touba nako mu nako yow de dama la teunkon jatang la mu nako man de dagna teunk ba ak jatang ba tayit ma ngi contane ndax xamna ne legi tay nga joge fi te bo fi joge sa mbolo mi nga yor dina jël sama mbolo xep ci sen bir ba kenn du len xamé dina jël sama mbolo mi xep ci sen bir te ba kenn du len xamé lola moy lan moy setan day def kep ko xamné melo no wara mel moy la demal nga tuddo serigne touba demal nga tuddo mom motax kurel yu bare mata jangat mata bayi wat xel bu baakha ba benen bi tegg wat muneko sa xassida yi nga gëna fonk dina fexé ba ñikoy jang do ko xamé ña nek ca bal ba wala ca fenen bo xamné am bumbay lañu doon dañu xey di waya ka fecci ba suba jot am ci lañu nek di waya ka fecci ba suba jot te lol kenn ko nek ci ñun technique sebeut kon mbollem digge yoy setan waxon yépp manam mi ngi feñ ci la Serigne Touba nak la yalla waxon yalla tiral nako ca la yalla waxon setan nako inna ibadi laysa lak alim sultan manam sama deug jami meuna ci yeen dara waye deug talibé Serigne Touba itimi setan di won ci mom dara deug talibé Serigne Touba nak boko beugé nek faaw nga jema xol la Serigne Touba nekkon nga di ci jema dox la Serigne Touba nekkon dara jitu ca alquran ak julli Serigne Touba bañ nako bané sama ndam manam sama trésor manam li nga xamné ni mom la yor muy sama trésor moy téedab yalla bi ak hadithu yannabi bi sallallahu alayhi wasallam waye nekul dajala nak manam khalis ak wurus lol nekul sama ndam manam li nek sama trésor moy téedab yalla bi ak hadithu yannabi bi sallallahu alayhi wasallam kon lolou talibé bu ci teunku da nga nek deug talibé Serigne Touba waye lepp lo xamné ni nak yang koy woyofal ci xéet yoy ba nopi te japp na yang ci bok ci talibé Serigne Touba yang nax sa bop ndax day melne dagay gëm dara ci Serigne Touba wéddi dara ci Serigne Touba wala iyas billah waaw sa bo gisé kuy woyofal lenn rek ci xéet jaamu yalla rek ndax Serigne Touba jaamu yalla mom diglé nako ci fann fu nek kon limay diggal sama bop dinañ ko diggal moy sa bo xamé né waxtu julli jotna lu way doon def nako baye te dem julli ji ndax julli yagut bu nopé nak dem nekkat ci ab ligéyam ndax non la ko suñu borom subhanahu wa ta'ala waxé wé fi sa khudiyati salat fantasiro fil ard bu fekké né julli gi jéna nak man ngeena daldi wuti nak lu ngeen lek ak lu ngeen nan wala lu ngeen yébé né sen aduna kon lool yi lay digël sama bop diko digël mbolém kuy dégg sama kaddu gi bu ko défé nak la ci dess moy gorgolu bu baaxa baax nak ci man sa digënté wasila wala yalla bolél ta xamne lepp lo xamne ni yang ko cey def nga def ko rek te yalla tax lepp lo xamne yang koy def nga def ko rek te yalla tax ta xamne Serigne Touba mi nga xamne ni mo ligéyal yantabi sallallahu alayhi wasallam ba yantabi rafa'ala talako ñi mu andal lam doon defal yantabi sallallahu alayhi wasallam yalla rek mo taxoon kon nak lepp lo xamne way di ko defal nako def ngir yalla suñu borom subhanahu wa ta'ala dana ko ca fay ngeen gi fay yantabi fay ko ci Serigne Touba fay ko ci suñu dara asan mi tax muy ligéy tamit fay ko ci kon dal ñu ngi soñewat bu baakha bax ci jaamu yalla ak liggey ndax soxna may neena serigne mourid mustafa neena kon del jaamu yalla ndax jaamu yalla mo yor keuruk alakhirah da ne ko del liggey ndax liggey mo yor keuruk aduna kon dafa mel ñaar yoyu munta ñak kon nañ ci gorgorlu bu baakha bax kon ñi ngi jéglu bu baax di soñu suñu bop rek soñu gi nak ñi ci jital suñu bop bu baakha bax nak dok ci tek suñu sagante nak mbolam talibé yépp suñu sagante ak suñu ñak yitté gi nga xamné ñak nañ ko yitté xam nañ ko bu baaxa baax
bañu bare bare duñu téw ci seeni kër loola tamit mang ko jéglu bu baaxa baax wayé kenn ko nak na la yalla bindé tabiha bi la yalla bindé fi la ko mëna waxé nak wayé kenn ko né dafa am nula yalla bindé noni ma yalla bindé nak dama bëgg ngeen jappalé ma ci xamé ko nonu wayé du ciagi né woyafal leen du ciagi né ñak leena jox ab ciir du ciagi né ñak leena fulal wala am luma doy wayé nak yalla dama bindé bindir wowo yalla dama bindé bindir wowo ngeen ma ngi len ci balu ak bu baakha bax ta len ci djeglu ta xamne waral na ma keur ku nek rek ma duggu ja bari na ñi nek ci jota bi ño xamne musuma duggu seen keur wallahi lazim lol nak ma ngi koy djeglu yalla moma bindé ni binen bi may bind bi amna jot sax way bind bi ma yalla bind dal ma ngi ñaan ngeen comprendre ma ci bu baakha bax di djeglu baakha bax assalamu alaykum wa rahmatullah الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنة ولا نوم من صلى سي يسمع ولا لا يعلم متى خيول يعلم ولا jere ngeen jeuf mbokki julit yi mbokki talib yi andone ak ñun ñu di len sante bu baax di len gëreem mu melne kon li moy li ñu jëlé won fi ci Touba ci dëkk bu tedd bi waye ci Darul Khudus Daru Njaay ci Pakku Serigne Dallu Assane Njaay ci kër Serigne Cheikh Fatou Sylla Njaay xewal waye ci kanam sang bu tedd bi nga xamne moko fi nekkal tay di Serigne Cheikh Njaay Irado xewal mi nga xamanteni ni mo fi tok togaay Serigne Cheikh Fatou Sylla Njaay xewal waye ci kanam mbolo mu takku ma sha Allah bayiko fu nekk ci dëkk bu tedd bi di Touba ak liko wër ñom ñepp nak ñu tënku ci fédération bi nga xamné mom mo bolé mbolém daayira yi nga xamné ñom ñoo aju ci kër Serigne Cheikh Fatou Sylla Njaay xébal bi lé yon nek seen ñaarélu siar bi nga xamné baaxo nañ ko amal at mu nek ci kanam sang bu tedd bi di Serigne Cheikh Njaay Irado xébal kon liggéey bu am solo la yaakar na ni liggéey bu mel ni nak mbokk juriité ak mbokk talib yépp nañ koy bayyi xel ndax luy bolé mbolo mi ak luy tax mbolo mi and nek ben di yëkëtëndo di tégëndo mom la Serigne Dallu Assane Njaay mas di santané ci la nekkon waye njabottam gettam ci lañ nekkon ba legi tam ci lañuy soñé kon liggéey bu am solo bi buntu kër yépp war nañ ci roy kon ñu sant mbokk yépp yi nga xamné andon nañu ak ñun ci liggéey bi sant mbokk yi nga xamné jappon nañ ci liggéey bi Serigne Modou Bara Ndjay ci caméra bi kon di leen jox rendez-vous benen yoon inshallah di ñaan ñu téwé wat ko déwen ci waxtu yi inshallah ñu faskéne ci andat ak yeen ci kaddu gi seen mbokkum talib Modou Assane Ndjay mo ci fété won assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jazakara bu gala daré ni Ya Asana Khairan bi jahil si Minnat lil Asana Hata to sol si Tarju wa tamalo Miman loho qad badal Kidman wal alanu fahlam bi an yara bi an ka mutalibun an ja akal fawsu min maula ka wal mikanu fala tasal fituha warud mutaidan kayla yulaqiyakal ityanu wal fitanu فلا تسل فتوها ورفد متايدا كي لا يلاخيك الإثيان والفتن